li ñuy xaar ci le président Bassirou Diomaye Faye tey ak gouvernement bi nga xam ne le premier ministre Ousmane Sonko moo ko jiite mooy rek li nga xam ne loolu la ñu waxante woon ndax nag dafa am li ñu waxante woon ak askanu Sénégal ba mu tax d'abord mu jaral leen xeex bi ñu xeex yëpp pour protéger projet bi ba mu yegg si fii ba mu jaral askanu Sénégal ñu voteel ñu ba ñu am résultat boo xam ne c'est historique musul am ci histoire du Sénégal un parti d'opposition mu ñëw gagner élection au premier tour vraiment sans aucune contestation ñëpp nangu loolu musul am li waral loolu nag mooy yaakaar kon fi ma leen di xaar mooy ñu bañ a tas yaakaar fi ma leen di xaar mooy projet bii nga xam ne ñun ñoo ànd élaborer ko ay borom xam-xam nekk ci depuis des années di liggéey xool Sénégal xool jafe-jafe yi fi nekk xool potentialité yi fi nekk ci ressources naturelles ci ressources humaines xool ba mu wóor leen ni solution bi jëmale Sénégal kanam fii la nekk ñu tënk ko tuddee ko le projet ñoom nañu jël projet boobu rek teg ko seen kanam bañ a xool gauche bañ a xool droite bañ a lijjanti yu bari yoo xam ne gëm nañ ni président yi fi jaaroon yépp loolu moo kase seen ambition ñu bañ koo lijjanti nañ focus rek comme niñ ko daan waxee toujours nañ focus ci projet bi xam ne njëriñu Sénégal foofu la nekk. projet bi am na lu ñu diggee woon lu bari. ndax loolu ku xam Ousmane Sonko xam ne loolu bokkoon na ci ay mbiram. mu mel ni wax na ci yoonu la monnaie. muy franc CFA bi. waaye tam wax nañ ci wàllu vice président. mais tam aussi loolu juróon na coow ci biir réew mi. tey en tant que leader tey ban jàngat nga ci am. waaw sama njàngat xëy na ci mauvaise compréhension bi ci askan wi am xëy na ci lay wax. D'abord pour ce qui est de la monnaie maanaam le franc CFA. xam ngeen ni coowal monnaie. du lu bees ci Sénégal. lu nu yàgg yëkkati la. waaye chaque fois maanaam volonté politique bi da daan des. parce que ku nekk xam na ni CFA baaxul. loolu daanaka tous les économistes sérieux d'accord nañ ci. am na nag ay économistes. vraiment yoo xam ne bugguñu di xasaate mais dañuy jàpp ne am na benn genre complexe bu ñuy dund ba tey. xëy na ñoom rek ñoo des di wax ay yu baax ci CFA. te lu baax luñ la ciy limal benn kese la. mooy la stabilité. li ñu la wax mooy le CFA est une monnaie stable. te stabilité nag gëw ma ni nekk na facteur de performance bu déterminant si moyen. parce que am na monnaie yi fi nekk yoo xam ne stable waaye ñamoom monnaie boobu xalaatuñu benn yoon ñu changer ko. monnaie bi gën a instable ci àdduna bi jàpp naa ni mooy dollar. la preuve Sénégal fii bu ñu gisee koo xam ne day changer di ñu ne la kooku moom dollar la rek quoi. dañuy kooku dollar la rek. day yéeg di wàcc. waaw day yéeg di wàcc parce que dollar day yéeg di wàcc. te monnaie pour mu baax pour mu amal askan boobu njëriñ. dama gëm ni dafa war di yéeg di wàcc. ñun au contraire sunu devise bi ñu am parce que CFA bi suñ koy wax monnaie c'est par abus de langage le CFA n'est pas une monnaie. Le CFA est une devise. La preuve amul fenn foo koy génnee ñu mën ko weccee ak beneen monnaie. gis nga CFA boo génnee Sénégal boo ko bëggee wecc ak beneen monnaie ak dollar par exemple wala yuan wala yen da nga koy jaarale ci euro nga soog ko mën a convertir ci beneen monnaie parce que nekkul monnaie devise la. boo ko yóbbuwoon France nga xam ne ñoom ñoo ñu imposer CFA boo ko fa yóbbuwoon ci seen banques yi duñ jël CFA. pourtant boo fa yóbboo dollar yuan yen wala dinar wala loo fa yóbbu ñu jël ko pour lan parce que ñoom ay monnaie la ñuy jël duñ ay devises kon dafa jot Sénégal ñu am suñu monnaie bopp nekkul pour dem vers l'aventure waaye dañoo gëm ni développement foofu rek la mën a dem dëkk mënul développer avec une monnaie étrangère xam nga liy waral loolu salaam mooy économie bu fekkee da nga bëgg am une politique économique bu viable da nga ko war a adosser à une politique monétaire parce que politique économique moo lay permettre ngay mën a gérer say importation say exportation kañ ngay yéegal kañ ngay wàccee kañ ngay dugal kañ ngay génnee soo bëggee jàppale say commerçant dans le plan national am na noo koy organiser soo leen bëggee jàppale pour ñu exporter am na noo koy gérer soo leen bëggee jàppale pour importation bi du bëri am na noo koy gérer
te loolu lépp monnaie moo ci gën a efficace. boo amul sa monnaie am sa politique monétaire mënoo ko am. gis nga boo demee États-Unis bu fekkee seen entreprise yi produire nañ lu bëree ba nga xam ne bëgg nañu ñu exporter dañuy wàccee dollar bi ñoo koy décider ñu wàccee ko. même Chine noonu la ñuy def dañ koy wàccee parce que bu monnaie bi wàccee rek yeneen monnaie étrangère yi dañ koy ëpp suñ ko ëppee pour ñëw jënd ci marchandise ci yow day yomb dañuy ñëw jënd yóbbu. suñ demaatee ba nga xam ne seen production faible na ba ñu bëgg seen commerçant yi importer ay matériel dañuy jëlaat dollar bi ñu yéegal ko ba mu am valeur. parce que bu amee valeur ba ëpp valeur yeneen monnaie yi ne ci yeneen dëkk yi pour nga jël dollar dem jënd ci beneen dëkk day gën a yomb. kon noonu lañ koy organiser loolu nag mooy politique monétaire. nga xool kañ la sa économie laaj monnaie bu kawe monnaie bu am doole nga yéegal sa doole monnaie. kañ la sa économie maanaam sa production ak sa lépp say commerce ak sa agriculture sa industrie kañ la laaj nga wàccewaat baar bi nga wàccewaat sa monnaie ba mu faible. pour nga mën a am loolu tamit pour nga mën koy déterminer sa politique monétaire faw nga am sa monnaie bopp. tant que amoo sa monnaie loolu mënul nekk surtout que ñun problème bi ñu am mooy sunu CFA bi dañ ko arrimer ci monnaie boo xam ne dafa am doole muy euro. te monnaie dafa war a tolloo doole ak économie dëkk bi koy utiliser. Union européenne ñoom presque jeexal nañ seen phase d'industrialisation c'est des pays développés. seen économie yi c'est des économies fortes. ñoom mën nañu ñu am une monnaie forte bu leen wàññi dara. parce que ñoom lan la ñuy def suñu bëggee jëndi dañuy jëndi seen yoon nekku ci suñu bëggee dugal suñu bëggee génnee ce n'est pas le problème. ñun nag dañoo toll ci phase industrialisation. war di importer lu bëri. suñu bëggee importer nag wala ñu bëgg di exporter. surtout bu fekkee dañoo bëgg exporter. le CFA n'est pas compétitif à l'exportation xam nga lu tax. parce que chinois bu bëggee ñëw Sénégal jënd fi matériel. wala japonais. nga xam ni seen monnaie yi. suñu monnaie moo ko ëpp doole parce que à l'exportation bu ñuy wax suñu monnaie du ñu wax CFA de euro la ñuy wax. ok sur le marché mondial la monnaie du Sénégal c'est pas le CFA c'est l'euro. te comme euro dafa am doole. ñële seen xaalis bu amul doole xaw ma nan laa koy tegtalee comme boo jëlee quantité bu bëri ci yuan chinois. wala la yen. boo ko jëlee da ngay jël xaalis bu bëri ci sa dëkk te boo ko génnee nga convertir en euro day tuuti boo demee Sénégal nga xam ne presque euro la ñu utiliser à l'exportation marchandise bu tuuti ngay mën a am. waaye bu fekkoon ni nag dañoo yor suñu monnaie bopp suñu CFA xaw ma nan lay tudd mais mu nekk boo xam ne ñun ñoo ko arrimé wuñ ko ci bële. bu fekkee le chinois dafa ñëw pour Sénégal pour bëgg a jënd matériel. fekk monnaie wu Chine bi moo ëpp fuuf doole monnaie wu Sénégal day indi xaalisam ñëw Sénégal jënd marchandise bu bëri dem. loolu day encourager yeneen dëkk yi pour ñu mën a ñëw Sénégal wu si ay matériel suñu exportation daal di dox ñu mën a équilibrer suñu balance commerciale.